salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne nga suivre Actumobile tey nag dañoo ñëw pour ñëw ci question bi nga xam ne jaar na fi muy naka la ñuy ubbee groupe WhatsApp. boo duggee sa WhatsApp rek da nga gis point bi nii point vert bi bu ko defee nga appuyer foofu mu indi la say contact ak nouveau contact nga def nouveau groupe bu ko defee say contact yi ñëw nga choisir groupe bi ngay ubbi nii nga choisir yan contact nga fiy dugal contact boo laal rek day affiché fii ci kaw nag léegi nag da nga gis contact boo laal rek day am affaire bu verte bi gis nga dalay bindal point verte bi bu ko defee booy sélectionné ba pare nga appuyer fii nga xam ne moom mooy flèche bi verte bi mu lay joxoñ ni bu ko defee boo bësee foofu rek après fii la lay indiwaat nga dugal photo profil bi fii fii ngay bind texte bi maa nga bind groupe bi ngay créer naka nga ko bëgg a tuddee bu ko defee boo bindee ba pare rek nga daal di appuyer fi nga xam ne moom mooy verte bi encore mu daal di jàll loolu kese moom mooy ni nga xam ne noonu la ñu ubbee groupe WhatsApp kon maa ngi lay demande bu dee abonné goo nga abonné gaaw bu dee vidéo yi ñu lay dugal neex na nga like yi mën nga def commentaire bàyyi fa sama gars yi one love